asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi siyaare Seydul Muntaqa ak mboolem njaboot gi ci ginnaaw te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. ñaanal mbooloo mi ñu topp ci ginnaawam ba ñu yor dara ci ay ndigalam. buñ ko defee ñëpp liñ bëgg danañu ko am. tey ñaan lépp lu mu yéene ci lislaam bi ak jullit yi ak réew mi yàlla defal ko ko te dana ko def ndax sëriñ bi nee na ma xawta xasta durri lii bil muntaqa loolu kon ñëpp a ngi ci biir. kon ñoo ngi sant yàlla mu ni digal ñu topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wax na bu ngeen ko toppee da ngeen am teraangay tey ak ëllëg. wax na ci lam yonent bi nenu ñi nga xam ne ñooy topp sunna ci waxtu dem dayo bi jamono dem dayo def ni loolu fulal seeni yool def ni leen fay seeni jëf. ñoo ngi seere ne lislaam yàlla ko wàcce jaarale ko ci yonent bi yabal ko mu dikk leeralal nu ko te sant nunu di ko jëfe. ginnaaw loolu bokki taalibe yi bokki jullit yi noo ngi dénk suñ bopp di leen dénk lañu jëkk ña dénkoon seen ñooñ te yàlla wax ko ci alquran wa laqad wassayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. ragal yàlla googi noo ngi koy dénkaane. ragal yàlla nag waxin la ci topp lépp lu yàlla digle te wattandiku lépp lu mu tere. lépp lu yàlla digle nga def ko te bu ci bàyyi dara lim tere bu ko jege fenn ci sa pas-pas ak say wax ak sa jëf ci biir ak biti. nañu xam ne àdduna du karuk saxuwaay dañ fi romb rek. kon nañ waajal ëllëg ndax ëllëg soriwut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen baril fàttaliku ëllëg ndax ngeen bañ di jàng jëm ci tey. ndax tey bisub jëf la ëllëg bisub fay la. tulluwaay def moo xam aw yiw la walla leneen danga ko fa fekk ci ëllëgee fa suñ borom. kon nag bu nu àdduna wor bu nu saytaane wor ndax yàlla lam dële tanaan innamaa tu'aduuna la aatin wa maa antum bi mu'jiziin. te mënunoo raw yàlla fenn te lim digle dana am. li ñuy tënk ci xutbam ñaareel bi moo di ñoo ngi sant yàlla muy jéggale bàkkaar yi di suturaal ayib yi di nangu tuub yi di ubbi bunti yërmande yi di seere ne yàlla
mooy yónni yonent bi def ko muy xaatimul anbiyaa te it caabi yépp yiw la sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw loolu ñun bokki jullit yi bokki taalibe yi képp koo xam ne bëgg nga fa ñu baax ña nekk nga ne fa di dund ci leeru yàlla na nga ragal yàlla na nga baril salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moonu ko digal ngir ñu am yool yu mag. yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ko wax. nañ dundal weer wu mag wii ci yiw topp yàlla ak lépp lu jàppandi ci aw yiw nit ci suñ kam kàttan ñu di ko def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne àjjana ubbil naa ko bépp tuubkat yërmande yi buntu ba. tuub jëm ci yàlla nag mooy caabi ji yërmande ji nga xam ne ci la ab jaam di jaar dem ci àjjana mooy yërmande rek. dellu ci yàlla subhaanahu wa taala it mooy laltaayi jaamu yàlla yi yëpp yi ñu di ko def ak jegeñ lu ñuy jegeñ lu yàlla. dellu ci yàlla moo nu koy may te loolu musta dañ di yoon wi nga xam ne gaa yu baax yi te la ñuy jaar di dem ci sun boroom di dund ci ay leeram di ca naan. aarifuuna billaahi yi ak way ragal yàlla yi ci loolu yi lañu nekk te ñoom dañuy toroxlu jëm ci tuub ak jéggalu di tàllal seeni loxo ak jëme ci yàlla di ñaan ak a tuub. sun borom wax na ne wa yad'uunana raghaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. yàlla nag nu nangul yow mi aji dégg ji tey aji xam ji. na nga nu jéggal yaay jéggalekat bu mag bi. na nga nu yërëm yaay aji yërëmi ji. loolu lañ tënkoon ci ñaari xutba yi. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin amin.